dal leen nag jàmm ci seen yëglekaay bii di saabal.com yëglekaay bi leen xibaar ci làkku wolof saabal.com wolof rek. saabal.com yéenekaay bi léppam di wolof dale ci wolof yam ci wolof gaawu fanweeri fani gàmmu atum junne ñeenti téeméer ak ñeent fukk ak ñaar gaawu juróom benn fani novembre ci atum ñaari junne ak ñaar fukk ak benn nu ngi ci ñaar fukki fan ak ñeenti londi yéen a ngi ñuy teewlu ci nootu guy jama ci rajo bi di Jàmm FM ci téeméer ak juróom benn yu tombal juróom benn xibaar yi li ci gën a fës. xibaar yi ak Ndeye Awa Diop. li gën a fës bokk na ci ginnaaw ba ñu gàntalee lim kak Yewwi Askan Wi ca Mbour te maître Abdoulaye Tall jiite ko Pastef bu Mbour ñaawlu nañu taxawaayu calaw li teg ci di xamle ne dinañu yóbbu yëf yi ci yoon ngir mu leer. Souleymane Nasser Niane dàq nañu ko ci toogunu bëkk néeg bu jëwriñu yoon wi lii nag mi ngi am ginnaaw bi mu taxawalee lim kak boppam ngir wane ak ñàkk àndam ci la wax bii fa Macky Sall teg ngir Benno Bokk Yaakaar. ginnaaw raayaw Goncourt bi mu jëloon ba ñu bari ci saa Sénégal yi doon ko ndokkeel ñoom ñëpp daanaka delluwaat nañu ci ginnaaw ndax dañoo jàpp ne Mbougar Sarr mi day dooleel ngóor jigéen ci téereem bi bokk yi ak yeneen mooy ponk xibaar yi bu na ca noppee toftal ci xibaar yi biti réew yeeg yu tàggat yaram yi xibaar yi buuru nu ñaanalante Dame Diop Sartou Ba mu nekk ci xarale gi salaamaaleykum. mbokk yi dalee nag jàmm ngeen mënu teewlu itam ci rajo bii di Darou Mouhty FM ci téeméer ak ñeent yu tombal ñeent nekk ca Darou Mouhty xibaar yi nu doore kook lim kak Yewwi Askan Wi gi ñu gàntal ci Mbour tax na waa Pastef yi xamle ne dinañu dem ci yoon leeral yu gën a yaatoog Asbil Kan. lim kak Yewwi Askan Wi ca Mbour te maître Abdoulaye Tall jiite ko dañu ko mujjee gàntal Pastef Mbour nag xamal nañu ne danañ jël seen matukaay yépp yóbbu yëf yi ci yoon. yenn naataango yi askanu bokk moomeel bu Mbour lëkkatoo Yewwi Askan Wi xamal na ñëpp taxawaay bu ñaaw bu cawlu gox bu Mbour ci jamono yi ñuy jébbal lim kay ñeel jongante yu saa wi atum 2022 maanaam calaw li nee na te muy lu doy waar ku teewal nguur gi xamal na sunu ndaw ne du nangoo jël sunu lim kay te joxuñu ko wenn kay du koy firndeel noo ngi jël seede ci réew mi ak ña ca biti réew ne jaay doole gi rëq-rëq la suñu démocratie ak ci àqi politique ci sarti ndey réew mi ak sarti wetti yi mayee. noo ngi fàttali nguur gi ak ay ndawam ne lii duñu ko seetaan danañu dem ci kilifa yoon yi ko yellool te dinañu jël suñuy matuwaay yépp ngir doxal yoon rekk noo ngi woo ñi ànd ak nun góor ak jigéen ñu gën a bàyyi xel yëf yi te takku ndax yoonu faagagal wujji politique wi mënula doon luy jàll di li Pastef bu Mbour xamle. Sëñ Asbil jaajëf bëkk néegu jëwriñu yoon wi dàq nañu ko ndax li mu jël yoonu boppam ci jongante gox-goxaan yi soxna Fagay Sarr. moom nag jëfam ji wex na ko xàtt maanaam bëkk néegu jëwriñu yoon ji lañu dàq ndax li mu taxawal geneen lim ka Souleymane Nasser Niane li tax ñu dàq ko mooy amu gi mu àndal ci woteeg toogu fara bi kii di Haymut Daaf mi fara bi jeexal te bëgg a toogaat te doonu la waxu Benno Bokk Yaakaar Haymut mi ndax nag ñépp xam nañu ko mu doon ku jege Farba Ngom loolu tax ba Farba def lépp lu mu man ba jëwriñu yoon ji di Malick Sall teqalikoo ak bëkkanéegam bi di lu emédia xamle nu fàttali ne bëkkanéeg ba woon Nasser Niane dafa xamle woon ci jataay bu mu seqoon ak yéenekaayu l'enquête ne du masa dellu ginnaaw ci doonub la wax ngir fara bi wara feggali te sax daa doonul lu muy xalaat. ñu wax ci meneen mbir mu ñeel raayaw Goncourt bu Mouhamadou Mbougar Sarr ñi ko doon ndokkeel ñëpp nag dellu nañ ci ginnaaw ca loola ndax nee nañu day dooleel ngóor jigéen ci téereem bi Abdoul Hakim Dia. moom mi ci fanweeri at ak benn te cosaanoo fii ci réew mi moo jël raayaw concours woowu ren ji te muy wi gën a mag wi ñuy jox bindikat yi ci seenu xarañte bindu jëng jëm ci làkku France ca France. ndamam lu yees nag tukki bu yàgg ci jamono moo tax Bogar mi tudd maas yu wuute niki gis-gisam bopp mel ni Rani Mara Senghor ak ñeneen ñu leen jiitu woon te nga xam ni seenu mbind sargalul der bu ñuul moo tax mu am ko ci jàpp ndal ak ndimbal la Bogar di feye ci géej bindikat yi tugal yeeg yuy kàngam yu Afrique yi ñu jàpp ci seenu mbind
da ci am lu xel mënula nangu waaye li xew mooy ginnaaw waxtu rek ba ko gaa ñu bari tàmbalee ndokkeel ci ndamam li ñu ci bari ci ñoom dañ cee deltuwaat ginnaaw ndax nee nañu sa waay day dooleel góor jigéen ci téere bi tax mu jël ndam li te ñu tudde ko góor dëgg ñu naan ko ci français des purs hommes. mu ngoog Abdul Hakim nu dem ba Tiwaawoon foofee nag xalifa bu mag ba jël na fa dogal bu am solo soxna Xadi Wañaan lañu ci teewlu. xalifa bu mag bopp tijaan yi jël na dogal bu am solo mboolem la wax yi xëccoo bokk moomeel bu Tiwaawoon du ci jàppale kenn rax ci dolli xalifa bii di Sëriñ Babacar Si Mansour yamale ak maandu la wone ci diggante ak mboolem la wax yiy dagaan baatu askan wa ca gox bu Tiwaawoon ci noonu kon Mamadou Diagne Sy Mbeng jiite lëkkatoo Benno Bokk Yaakaar Abdoulaye Ndiaye Ngalgu bu ànd defar Tiwaawoon Jàmbur bi Jóob Si bu CPC1 Maodo Malick Sy Guèye bu PDS ak lëkkatoog Yewwi Askan Wi Xalifa Ababacar Sy Guèye bu PUR jiite ko kenn ci ñoom du mën a yaakaar ci njàppale kilifa gi ci jëngante yi ñu dëgmal. Xadi Wañaan jaajëf. Simone mi ne ca ndungu siin wérug yaramam daa gën a doy waar moom Simone mi ngi tawat ca ndungu siin ba ñu ko jàppee moom kilifa ba léegi ci mbirum njublaŋ ak njuuj njaaj ci wiisa yu baaxul ak i jàll waax bu ñu sukkandikoo ci suuru sëñ bi wéradik yaramam moom rabkat bi day yokk saa su nekk. ci xibaari lopsi yi suuru sëñ bi mi ngi leeral ne wérug yaramam jamono ji mënula dékku ndungu siin tawat ji day gën a yokk di li ñu xamle. Sabaltomb.com yéenekaay bi leen di xibaar ci làkk wi ngeen naam. sëñ Dame kon foofee la xaaj bu njëkk xibaar yi yam nes tuuti ñaareelu xaaj bi nu doore ko xibaari biti réew yi ginnaaw bàkk wi. xibaari biti réew yi ak Sabaltomb.com. xibaari biti réew yi soxna Ndeye Awa Diop lañu ci àndal soxna si nuyu nañu la te di la dalal jàmm di la nemmiku bu baax a baax ginnaaw bi ana fan ngay dooree xibaar yi. maa ngi lay fay nuyoo soxna Ndeye Awa Diop di la siyaar bu baax a baax di la jaajëfal lool ci dalal bi teg ci di nuyu képp ku ñuy teewlu ci Sabaltomb.com niki ni nga ko waxee dañuy dikk ak yéen ci di gën a fës ci xibaari biti réew nu dooree ko ci Soudan di soog mbootaay xeet yi sàkku nañu ci àjjuma ji ñu delloo nguur ga jàmbur ya ca na mu gën a gaawee ginnaaw ba soobare si fokkarte nguur ga ci 25 fani octobre bi wees ñoom ñi ci li ñu dëppoo ñoom ñëpp ñi ngi ñaawlu njàpp gu teguwul ci yoon gi ñu def jëwriñ ju njëkk ja di Abdallah Hamdok niki noonu yeneeni kilifa teg ci di wax soobare sa ñu féexal képp nit ku ñu jàpp ci njaay doole. ca Irak ay xeexoo ñoo fa amoon ci àjjuma ji diggante way kaaraange ga ak kippango soobare su far ak Iran ca Bagdad te doon jéem a dugg ci àjjuma ji ca koñ bu ñuy aar lool ci gëbla ga te cempeefu politique yépp féete fa. nu doxantu soxna Ndeye Awa Diop ba ci France kii di Alexander Benalla te daan yëngu ci njëndal Élysée daan nañu ko ci àjjuma ji 7 fani novembre ñetti at yooyu mel ma da koy tëdd ci lamu xarala bees koy takkal li ñu koy toppee mooy amal li fitna ci am ndaje boole ci mbubbu liggéeyub alkaati ci feeñu ga woon ca benn panu mai ci atum 2017 ki jege woon fi lool Emmanuel Macron toll ci fanweeri at xamle nañu itam ne da doon jëfandikoo ci lu dul yoon jàlli waxu lamisoom ginnaaw bi ñu ko dàqee defar waay ndere yu baaxul ngir am jàll waxu liggéey teg ci yaroon fetal ci lu dul yoon ca atum 2012. nu des ba léegi ca France kii di Emmanuel Macron dina wax ak sa France yi talaata bu 20 waxtu jotee di la Élysée xamle ci àjjuma ji ci jamono jooj xam ne mbasum Covid baa ngay tàmbaliwaat ca France njiital càmm gi dina àddu ci tolluwaayu wérgu yaram gi niki noonu ci jogaat gi yeesal yi ak yeneen wéppay xew-xew bu nu sukkandikoo ci Gabriel Attal farbab nguur ga. mu ngoog soxna Ndeye Awa Diop lii mooy li fi jotoon a ruus ci xibaar bi ci réew ñu di leen di dig daje ba beneen yoon ndem soob na yàlla. jaajëfal ko bu baax a baax moom soxna Awa Diop ci xibaar yi bitim réew yooyu lay kon nu dal ci ponk bi mujj ci xibaar yi di xibaar yi tàggat yaram bi. Sabaltomb.com xibaar yi tàggat yaram bi. bàkk woow yi lee moo koy yëgle moom xibaar yi tàggat yaram yi tey nag sunu doomu baay ji lañu ci àndal mi nu nekkaloon ci xarale bi Dame Diop Satouba waaw Dame Diop Satouba
nu ngi lay dalal jàmm sëñ Dame xanaa ma téyal xarala gi rek nga jox nu xibaar yi tàggat yaram yi. waaleykum salaam wa rahmatulah soxna Ndeye Awa Diop maa ngi lay fayub nuyoo bu baax a baax sama doom baay macha allah am na solo waaw tey moom maa ngi lay liggéeyaloom ci xarala gi téyal ma foofu rek ma tàggat yaram bi te ñëw kon nag soxna Ndeye Awa yaa ne ci xarala gi bisimilah. kon dañu koy dooree coupé soxna Ndeye Awa ko bu bës sa kër gaynde Sénégal yi démb dañoo ñàkk démb seen jongante ak Iran ci xaaju daytal bi ci jongante yi am ca Dubaï Sénégal juróom la am Iran am juróom-ñaar ñu wax ba tey ci réewum Sénégal Aliou Cissé fësal na ñaar fukk ak juróomi coupékat yi war a teewal Sénégal ci seen jongante ak Togo bu fukk ak benn fani novembre ak seen diggante ak Congo ñu jàpp ko fukk ak ñeenti fani novembre atum 2021 limtuk Aliou Cissé gii nag coppite gi bariwul mennum Pape Gueye di coupé ca Olympique bu Marseille moom rek moo ci nekk bees mu nekk guléet ñu koy woo ci baruk réewum Sénégal soxna Ndeye Awa ñu woyal ba tey ci coupé fële ca Espagne Barça ginnaaw bu ñu dàqee seen seen tàggatkat bii di Ronald Koeman waa Barça amaat nañu tàggkat bu yees di Xavi Hernandez nekkoon coupékat bu mag bu ñu ràññee ca Barça ak ca baruk Espagne ci déggoogu Barça am ak Alzat di bar gi Xavi doon tàggat ñaari bari waasaat yeewi nañu Xavi ngir mu mën a dem ci baram gu yees gii di Barça ñu wax ba tey ci raw gàddu yu Europe yi ci raw gàddu yu togal yi ñu dooree ko ca France door nañu démb seen fukkal ak ñetteelu bés Lens moo daan 3-0 ci dara dóor yu métti la ko dóor danañu ko wéyal ci gaaw bi lii lay dajee ak Angers Paris di dajee ak Bordeaux ca Angleterre seen fukk ak benneelu bés la ñuy amal Southampton moo daan démb Aston Villa 1-0 jongante gu mag Ndeye Awa nag mooy am ci diggante ñaari dëkkandoo yii di Manchester United ak Manchester City ñoom nag door nañu ci fukki waxtu jotee ba tegal fanweeri simili kon ña nga ca Chelsea bu Edouard Mendy mooy dajee ak Berlin Crystal Palace bu Cheikhou Kouyaté mooy dajee ak Wolverhampton dinañu ko wëyal ca débéer ji soxna Ndeye Awa ñu wëyal ba tey ca Espagne Real Madrid dina dajee ak Rayo Vallecano bu ñaar fukki waxtu jotee Barça di dajee ak Celta Vigo bu fukki waxtu ak juróom jotee Espanyol bu Barça Ndeye Awa ak Granada ñooy dajee Alaves ak Levante ñooy dajee ca Italie Juventus ak Fiorentina yi dajee Spezia ak Torino ñooy dajee Cagliari di dajee ak Atlanta soxna Ndeye Awa ba tey ca Allemagne ñoom ñi ngi ci seen fukk ak benneelu bés la ñuy amal Bayern bu Munich mooy dajee ak Fribourg bu fukk ak ñeenti waxtu jotee ba tegal fanweeri simili Wolfsburg ak Augsburg ñooy dajee Stuttgart ak Arminia Bielefeld ay dajee Leipzig ak Dortmund ñooy dajee kon soxna Ndeye Awa ñu jeexale kook bëre dellusiwaat fii suñu réew mi bëre jongante CEDEAO Sénégal dem na ci daytal gi di dajee ak Nigeria Sénégal ci kippaango yi daa daan Gambie daan Côte d'Ivoire ci xaaju daytal yi mu daan Burkina Faso daytal gi dinañu ko amal ci gaaw bi inshallah mu war ci dajee ak Nigeria kon Ndeye Awa ñu xam ne moom wàllum tàggat yaram moom gépp Sénégal ma lañ jeen man ba mu des lu jëm ci wàllum bëre kon soxna Ndeye Awa ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax di jaajëfal ñëpp ñu doon teewlu ci Saabal Tomb.com di leen jox dig daje ba ñëw inshallah nga aalaat ma rek ma delluwaat sama xarala man yow nga delluwaat ci sak aajar jërë ngeen jëf. mu ngoog jëm njëgay yaram jaajëfal nañ la bu baax a baax ci xibaar yi tàggat yaram yi xanaa nga delluwaat ci tooguk xarala gi rek nu mën a yëkkati jotaay bi sant bu baax a baax mboolem bar gi ci jàpp ba mu yemb yow mi nekkoon ci xarala gi soxna Nogay Dieng mi nekkoon ci rotaabe gi yéen ñi fare woon ci teewlu gi itam mbokk yi cant ngërëm ñeel na leen dig daje ci yeneen jotaay xibaar ci Saabal Tomb.com yal na jàmm sax dàkk jàmm nag des koy suuxat Saabal Tomb.com
yéenekaay bi leen di xibaar ci làkk wi ngeen nàmp Sabal.com yëglekaay bi leen di xibaar ci làkku wolof